àddina ci la ma sama lépp loo xam ne naqar la wan ma ginnaaw Kari commencé ci weer boobu sëñ Fallou am 3 mois weer biñ ci dugg laa commencé jaay diw ak saabu Kari man damaa yéex a am kayit aw ma woon kayit bi may dem banque di ubbi compte boobu maa ngeeg 30 millions di jaay diw ba denc 30 millions jour bi ma demee banque dama leen di expliquer li xew ne leen damaa demoon di wuti kayit maa ngi doog a am kayit carte d'identité bi tey la génn damaa bëgg ngeen ubbil ma compte tey ma chargé ma versé tey dañ ne ma loolu mënul nekk ndax dangaa war a dem wuti registre de commerce ak NINEA lan ngay liggéey ma ne leen commerçant la yaa ngi dégg jour boobu noonu ma expliqué waa banque ma ne leen damaa nekk ci danger ndax damay liggéey nekk xale te dajale naa 30 millions ci sama néeg rondal laa ko dugal waa banque bi woo seen benn chef wax ak moom kooku ubbil ma compte ci bis bi ma ñëw indi 30 millions ci bis bi loolooy sama am compte bancaire ba tey nii may waxee ak yow kon jaar-jaar bu metti dafa bokk ci àddina te jaar-jaar bu metti Kali nit bu ci jaaree day am jom te Kali man bu màggal jotaan kon bu ma déggee sénégalais yi naan Mame Ndiaye màggal yóbbu ko sañse moo ko yóbbu ak solo Kali man màggal musuma màggal man bu màggal desee woon 20 jours laa daan dem Touba di fanaan marché Ocass ci suufu taabul yi di liggéey di pose xef di pose wet di jaay njaayum géwél suñu nee suba la màggal ci guddi ma takk samay bagage takk samay taabul ñibbi si Dakar musuma xam màggal nu mu mel tey la neex ba màggal may solu bu jën amaan festival jazz laa daan dem Ndar festival jazz laa daan dem bu nit ñi daggee place may taxaw seen buntu place yor palaat di jaay kon dara xëyul rek sotti man damaa rampe man lu ma am rek du sens mérite la ndax lu nit di liggéey ci àdduna liggéey naa ko ba mu des njaay sama ngor bu événement tabaski jotoon wala korité musuma korité sunu kër musuma tabaskee sunu kër man ci tali bi laa daan tabaskee territoire ku ñu tibbal ma dem sukku lekk tabaski musuma sol yére korité musuma sol yére samay xarit dañ ma daan romb naan ma Mame Ndiaye Savon ça va yaa ngi ci jàmm ma ne leen ça va maa ngi ci jàmm ñu pose seen wet tekk saba yu gudd man ma nekk ci tali ba tilim sama yaay amul dara may liggéey di dimbali sama nday kon tey man xëyuma rek stable bu ñu gis oto yi gis kër yi ne Mame Ndiaye Savon dafa stable man balaa maa stable lu ne laa daj ci àdduna man bu may jëndal sama papa xar boobu amaguma ñaar fukki at boobu xar 45000 laa ko jëndee 45000 jaay événement jënd xar 45000 yóbbul sama papa man lu ma am ci réew mi dama kaa mérito parce que dama sonnoon Kali ku sonn ngay waxal ku jaar fu metti koo xam ne dama doon dem bay laaj ndax am naa ay mbokk gisuma woon kenn ci àdduna tey bi mu neexee laa gis ñëpp moo tax léeg-léeg sama xol du neex ndax da ngay gis tey koo xam ne sa mbokk la taxaw ci internet bi di wax naan diw ñoo bokk te diw boobu mosoo koo reconnaître bi may doog a commencé ne ci internet bi samay mbokk dañ maa xeeb ñëpp naan doomu diw bi mi ngi ci internet bi di wax kii kay moom amul kilifa kii ana ndayam kii ana baayam samay mbokk xeeboon ma di ma xas tey sama mbokk yooyu doon ma xas seeni doom ñu ngi direct di jaay ay carax te bi ma koy doog a def ñëpp a ma xeeboon ne damaa ñàkk kilifa awma kilifa bëgguma lu baax waaye tey exemple sénégalais laa ndax tey ku toog bay direct man maa tax tey nga toog di direct di jaay ci internet bi loo bëgg a laa jaar am ñoo xam ne duma wax te duma leen tudd tey dam leen di gis souvent ngeen di nekk mën naa ne dam lay jàpp seen say xarit lañu wala say àndandoo lañu mooy ñoom mama ak ay ñoom noga yeg noo def ak ñooñu ñoom Zal Mbaye ñoom fu moom dinaa ñëw si moom fu de mooy dof xaw ma noonu di tuddee boppam dof nag moo ma yéem noo def ak ñooñu waa ñooñ samay nit lañ ndax duñ sama ami d'enfance mais samay nit lañ xam nga nit booy ànd ak moom rek dañ naan ndax ami d'enfance la Zal Mbaye bi ma ko xamee léegi bu ma tee 5 ans ci la yem mu nekk sama nit bëgg ma
bëñ nag ak làmmiñ ñoo ànd léeg-léeg dañuy daje waaye bu ñu dajee ba pare ku ci nekk day xam sa bopp. Aji Maas mën na noppi tuuti bala mu jóge foofu Aji Maas rek laa jóg noonu bul ñu sonal waaw vas-y eggalin yaa ngi dégg Zal Mbaye bi ma ko xamee léegi mën na 5 ans mu nekk nit ku baax nitu valeur maa ngi moom ay xarit lañu nii parce que moom du sama xarit sax sama doom la parce que sa si man la nekkoon di liggéey nekk nit ku baax ku ma bëgg ñuy ànd ci jàmm ak salaam Nogoy Kara ñoo yarandoo même koñ Pikine ñoo yarandoo même koñ Pikine ndax sama mag bu jigéen moo doon sëy ci kër giñ ko maye woon kër bàjjanam ñu dem ba xamante man ak moom ñu sekk jàmm ak salaam mu nekk moom tamit nit ku baax ñoom ñëpp daal samay nit lañ Maman Virgile groupe moo taxoon ñu xamante léegi nii maa ngi la naan am na sama benn employé bi jiitu sama place mooy ki ma may oto bi kookoo tax ma xam Maman Virgile muy xabbaan dañoo amoon groupe whatsapp xabbaan faal dugal ko fa xabbaan bi mu ko fa dugalee présenté ma ko ñu dem ba xaritoo man ak moom looloo tax ñu xamante te bi ñu xaritoog léegi réccuwuma ko parce que sama xarit la lu muy nëbb daf ma koy wax man tamit la même chose damay partager ak moom te loolu mooy xarit Fanta Mboup groupe whatsapp la ñu bokk moom tamit bi ñu xamante ay 6 ans lay mat groupe whatsapp la ñu xamante kon donc ñoom ñëpp kenn du ci sama ami d'enfance wala ku ma foowandoon mais samay nit lañ yoo xam ne nitu valeur yoo xam ne dama ànd ak ñoom ci jàmm ak salaam ak sincère Zal Mbaye moom ñoom Papichou moo tax ma xam ko ak ñoom Pape Sall ci ñoom laa ko xamee ñoom ci palaasam laa doon dem ñu dem ba ma xamante ak moom mais ñii ma la limal muy Maman Virgile ak Fanta groupe moo tax ñu xamante Nogoy Kara ñoo bokkandoo woon koñ bu ñu yaroon d'accord dama gis keroog nga def acte bu am solo bu rafet muy Ndeye Gueye ñëpp ko xam ci aar Ndeye Gueye ñëpp ko xam ko moom it ci fecckat bu macha allah ñu jékki-jékki gis benn sëram feebar te jamono yooyu Ndeye Gueye mu ngi France te souvent Ndeye Gueye mënul gérer lépp ma jékki-jékki gis nga def acte bu rafet dem ba ketal ko jël ay millions jox Ndeye Gueye ne fajal sarak loolu nan la dikkee ba nga def la loolu Ndeye Gueye non Ndeye Gueye dañoo toog di waxtaan ma laaj ko raqam ji ma ne ko waa yow diw mu ne ma raqam boobu tamit groupe whatsapp boobu moo taxoon ma xam ko Ñaaña Gueye la tudd léegi dañoo toogoon benn jour ku dul vocal ci groupe whatsapp bi dañ lay génne léegi man lañ defoon at mi maa war a génne nit ñi léegi su may génne nit ñi dama leen daan rappel ku ne ma ne la da ngay génn ba ci mbooy ma jaaga mi di way dama daan wax mbooy ma jaaga génnal ci biti léegi nag raqu Ndeye Gueye bi ci laa ko xamee mu tudd Ñaaña Gueye léegi Ñaaña Gueye bi mu tuddoon su ma duggee ci groupe di whatsapp dama naan Ñaaña Gueye gànna ñaañaati Gueye gànna mooy li kii wayoon Youssou Ndour Moustapha Gueye Ñaaña Gueye gànna ñaañaati léegi nag ñu toog fii Ndeye Gueye ñëw toog ma ne ko Ndeye Gueye mu ne ma ma ne ko ana Ñaaña Gueye dama ko gëj a gis mu ne ma Ñaaña dafa feebar mu ne dafa amee ween dafa am cancer du sein ma ne ko mu ne ma ne ko mi ngi faju mu ne ma mi ngi faju mais yaa ma gën a xam jëkkëram jaay na otoom jaay na pàq yi mu amoon man li ma amoon yëpp def naa ko ci ndax feebar boobu du ay caaxaan dangay faju ma ne ko mu ne ma waaw léegi ma ne ko kon yàlla baax na ma ne ko pourquoi yow nga nekk ci réew mi nit ñi bëgg la munoo woo say nit nga defal ko aide mu ne ma yàlla tere du ma def aide ndax maam ku ne xam na Sénégal boo defee aide soo paree dañ lay xas wax la loo xam ne bëggoo koo dégg wala ñu jëf la jëf yoo xam ne boo paree dangay xeeb sa bopp ma ne ko Ñaaña Gueye de sama xarit la comme yow amoo loo ko fajee jëkkëram amul lu mu ko fajee man maa koy defal aide ci laa woote nag ci direct bi yuuxu nit ñi ñëw mu am fi ñaata million am na fi presque courant bi coupé waan na lan moo xew ci dëkk bi ba courant bi di coupé yaa ngi dégg léegi nag ma ne ko dama koy ketal Ndeye Gueye nag daal di toog ma wax rek sénégalais tamit dañoo am yërmande kali ñoom ñëpp commencé dugal loolu moo indi Ñaaña Gueye ketam waaye du loo xam ne Ndeye Gueye moo ñëw proposé ma ko man maa ko proposé Ndeye Gueye te bi ma koy proposé en direct la ñëpp a ngi toog te ku dul naa fekk na bind ni carrément jour boobu maa ngi toog ci direct Mame Ndiaye Savon par hasard lañ ko ketalee yàlla moo ne woon Ñaaña Gueye day faju te ci loxo Mame Ndiaye Savon laa koy jaarale